gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi lu yéeme ngi nii lu doy waar lii mi ngi xewoon ci Afghanistan. gis nga problème yi nga xam ne moom lañ doon dund ñoom jamono ji nga xam ne islam àttewu fa ak bi islam dikkee problème yooyu ni mu ko tàmbalee résoudre charlatan yeeg borom xam-xam yi doon def ay kànnaar ak def ay fas ak ay xucum xaaj ak di jabaraat yeeg yëpp ci yooyu lañ njëkkoon a nekk waaye fi mu nekk nii léegi ñi ngi ci problème yi nekk ci biir kër yi. kër gi ngay gis dañ fay tëj benn jigéen ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne ndaw si ñu ngi ko fi tëj dañ ko tabaxal benn pukkus boo xam ne ban lañ ko tabaxee ca gannaaw kër ga ca wanag ya xam nga këru patron yu rëy yu yaatu yooyu rek ñu daal di ko fay tabaxal benn tabaxu nàppal tëj ko fa complètement ñaar fukki at ak juróom ndaw si mi ngi ci biir kasom googu ñu tëj ko fi. lan moo nekkoon bàkkaaru ndaw si dafa demoon sëyi yàlla def amul doom bi mu ñàkkee am doom léegi jëkkër jene ko wàcc naa la ndax yow doo jur doom man damay seeti ku jur doom. bi mu ñëwee mbokkam yi ne ñoom daal kii daa nar a nekk fii nar a nekk di leen teg gàcce nangam ak nangam ñu daal di koy jàpp tëj ko ci pokkus ca gannaaw kër ga xam naa kër gu mag la nag ndax xam naa ay patron lañu kër gu mag la boo gisee bunt bi rek xam ne ñi ñàkkuñu foofa daal lañ ko denc lu tolloog ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne ndaw sa ma nga fa. xam naa ne ñàkkul ne sax xamee son na ko waaye jamonoy nguuru laïcité la te mbokk yi dañoo nekkoon ci gouvernement dañoo nekkoon nit ñu fort gars yi ne lii boo ci duggee dañ la jàpp tëj la ci kaso bi nangam gars yi noppi. léegi nag bi ñu demee nag ba imaaraat islamiye bi taxaw ba ñëpp ñi may wax nag am nag ku dem ca borom dëkk ba chef de quartier ba maanaam ne ko daal am na ndaw soo xam ne gisatuñ ko te léeg-léeg ñu dégg ay waxu fii guddi te booba léegi mat na ñaar fukki at ak juróom te ndaw soo si gisatuñ ko te ndaw si deewul ñu suuli ko te daa sëy woon jëkkër ja bàyyi ko ngir ne du am doom mu ñëw fii waaye daal ñun gisatuñ ndaw si loolu jaaxal nañu. léegi nag chef de quartier ba di def enquête ci gone yi génn ci kër gi bañ wax ko ne sunu bàjjen dañ ko tabaxal benn tabax ca gannaaw tëj ko fa tabaxu ban lañ ko def tëj ko kenn du ko gis. waaye daal boo demee ba xool fañ ko doon fanaanal ak nga xam ne moom mosuñu ko jox dara jëlaat ko buñ ko joxee palaat fa lañ koy wàcc buñ ko joxee mburu mu nekk ci këyit fa la ñuy wàcc këyit wa moom daal néeg ba daal ab mbëbës la rek li gën a gàtt ñaar fukki at ak juróom ndaw si nekk foofu. léegi nag bi nga xamee nag chef de quartier bi dem na ba am ci lu ko leer mu daal di téléphoné nag ki nga xam ne mooy fa toogal imaaraat bi ca gox booba ne da koo téléphoné li muy sori dans 7 minutes rek waa ji egsi na ci kër gi ànd ak soldaaram ak ay gàngooram ñu ubbi kër gi dugg ci biir luqati ndaw si fa mu nekkoon moom nañ koo tabaxe woon tabaxin woo xam ne bu doon yuuxu sax kenn du ko dégg. boo xoolee fii di nga gis niñ ko génnee ba ñuy génne ndaw si nag wane nañ bi ñu koy toj di ko génne waaye bi ñu ko génnee wane wuñ ko ndax ne ndaw si daa demoon ba mujj tëlbati ndax lëndëm gu metti gi mu nekkoon ak yàgg ga mu fa yàgg. ñaareel ba it dem na ba paralysé di dali ci ndigg li wàcc jëm si mënatu la dox fa mu nekkoon ni salte na salte koo xam ne nokki sax nit mënu ko faa def waaye génne nañ ko ba yóbbu ko hôpital di ko faj. léegi nag kër ga moom dañ leen a buub tëj kër ga ndax ñëpp ay complice lañ àtteb islam nag mu nga noonu waaw dañoo buub kër ga yëpp tax ñoo fa dëkkoon ñëpp ay complice lañ kër ga dañ koo tëj. gis nga bi ñu demee ba journaliste yi ñoo bëgg a vérifier kër gi ñu ànd ak commissaire ba muy ñëw dafa am policier bu yéeg wàcc ci biir ubbi kër gi ndax kenn neetu fa ku fa nekk te nekk mu kàllaf mu mag te xam-xàmmee daal moom yaa nga ca mball ga ndaw sa rek ma nga ca hôpital ñu di ko faj moom la ñuy làkk noonu ci urdu waaye dañ koy traduire en arabe boo xoolee ci suuf di nga ko gis. waaye islam léegi góorgóorlu foofa moom am na àq yu bari yoo xam ne ay gars yi ñàkkoon nañ ko te ñu ngi koy tàmbalee am yal na leen yàlla jàppale.
gars yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie